ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 40 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. Bismillah. Ku baax waaw sëñ Baye dama ko fekk mu yor kurus sax ne ci xalwa mais bi ma ko waxee daa bàyyi lépp ngir sa jëmm ndax comme que yàlla da ko fee teg pour mi xettali jaam ñi moom wallaay ndeysaan alhamdulilah dama doon laaj mbaa sonnoo ci yoon déedéet sonn ma sonn waaw waaw nee na mbaa sonnoo ci yoon tabarkallah alhamdulilah kay tabarkallah alhamdulilah ëpp naa def xewal la waaw xewal la tabarkallah nekkul ñu naan ay tànkam ma jël sama téléphone waaw man nga ko bàyyi mu sone bàyyi ko mu sone ñu ñoo jàpp tabarkallah laaj ko lan moo newoon yitteem ci kër gi waaw mu ne lan moo newoon yitteem baax na jërul wax daa mel ne sa yitte de mooy danga am ay jafe-jafe waaw am na ay jafe-jafe lool bul wax daa mel yoroo woon mel ne daa amar oto wala moto def ci ab soog fan yii moto laa yor allah alhamdulilah la ilaha illallah wallahi yéemi ki kay foo ko takk weesu na nu mu def ba xam loolu ci baatin rek wallahi ci baatin xam nga ñun moom soldat yi dañoo gëmul yow dëgg la tax bu ma ko waxee mu xaw cee dute sax da ngeen koy jéem a gëm nag sinon di ngeen dee ci àll sama yu góor yi moom ku ne xam ne turu Seel lañ ko tuddee turu Seel lañ ko tuddee waaw Ibrahima Faye wala alhamdulilah alhamdulilah loolu lañ ma wax waaw yéeme na gaa yaa ngi nii di ma wan lépp ni ma wan lépp wax nañ ne ma sax doo ko gis gaa yi kay moom dong ko fan yii da nga amoon problème ba dàqoon la ñëwaat nga la ñëwoo ñëwaat na alhamdulilah xanaa loolu lépp kii wax ma ko de maa ko gis waaw dëgg la maa ko gis waaw waaw nee ko kéemaan li ma gis ci yow moom mos ma ko gis waaw ko muy dégg jarul na bu waaw
daanaka moom bariwul lu muy laaj sax waaye nag comme que jinne yi moom da leen di am lu leen di jox waaw moom moo doon wax ay 5 millions ma ne ko defal ko 2 millions rek comme que soldat la te daane ci jafe-jafe wallahi 2 millions waaw ne ko ci kàttanu yàlla dinaa ko defal loo xam ne ci kàttanu yàlla semaine adduna bépp di ko wër mu gën a riche Macky Sall Macky maa ko fi teg Macky maa ko fi teg nee na moom nee na moom moo ko wax nee na Macky Sall moo ko fi teg Macky Sall waaw du saay wax ay waxam ndi sëñ bi yéeme na de waaw yéeme na lool da koy xam naa ne man ma rusula ci kanamu sëñ bi déedéet sëñ bi mën na li muy def lu bu baax kay xam nga soldat la am na yoo xam ne daw waaw maanaam ci ma wàll li gën a kéemtaane mooy lii lan la kii gu weex waaw kii gu weex la da xanaa waaw bu jëla kii nga sànni ko fële ma ko jëndee ñu indi ko léegi dugalaa ko ci poos bi allahu akbar sànnil sànnil ca xaj wala ñu ko non bul xotti sànni rek jinne duñ jël lu xettu ko sànnil jéena bàyyi ko ne bàyyi ko illa dina dem sa xaj ay waay ay ya Allah allahu akbar bul daw daa nga gis lu gën a ci ñeewali ko def foo jëm boo dawee yàlla foo jëm gis nga ba tey benn bi allahu akbar booba gisatoo ko la ilaha illallah waay waay sëñ bi la ilaha illallah dugalaatal ci poos sama yëf la waaw sama yëf la yi muy def moom moo gën a yéeme yi wallahi moom kay fexe la toppatoo 2 millions yi rek 2 millions waaw waaw man léegi su ma ko joxee naa gañ lay tiré wér loxo bi moom dina ko saafara loxo ci bi juróom benn fan day métti nag mooy di ko gaañ loxo bi de amal ma jigéen gaaw lii faj bi boo duggoon fii sama xaar may mën naa laa defal loo xam ne danga koy sensé wekk ko jël beneen monté kese sëñ bi loolu ak karaama la loolu dañ lay jaawale kii te góorut jamono ji daay loolu yéeme na te day bañ kii bëri na ñii filmé nii seen loxo yi dagg yëpp naa koy monté waat dëgg la man demee monté loolu ci gën a tuuti waaw dëgg la xam gis nga nii ni mu taqee nii fii boo ko raayoon ci 4 yàlla bu la gis bëgg la waaw yor naa fi ma toog 2 millions 2 millions enveloppe bu nekk mu ngi def 1 million dëgg la léegi nag su ma ko joxee bëgg naa balaa semaine ma weer delluwaat sama activité insha allah taala bu fekkee nag loolu amul waaw bu ma ñëwaatee fii dama leen di defere directement lan feere du ngeen jaar tribunal muy feere noonu Rebeuss laa leen jëmee direct lan mooy lan ah mooy lan Rebeuss kay duñ fa dem kenn waxal dara dinal kon waxal Rebeuss lay wax pour tëj te sëñ bi man wóolu naa la lu ñu def ñu tëj lu ñu def ñàkk wér su wéeru ñu delloo la tëj ñu waaw léegi dañu waxtaanal rek sëñ bi fii lu ñuy waxtaanaat amu fi man wóolu naa la te am nga xam-xam 2 millions waaw waaw dégg taxaw ba xaar dara nga ko génne jox ko mu dogalaat bàyyil jox ko mu dogalaat dimbali bàyyil 2 millions yi jox ko sëñ bi man jël ma sa xaalis waaw ne waaw mais yaa may fay yow waaw maa ngi fay waaw kuy sëriñ bi du yow moom loolu nu mën a nekkee wax leen lu leer sëñ bi nag man moom dama sëriñ wax dëgg yàlla moom moo lay faj de man pare naa ci ba ci police dama laa jigéen maa ngi foto ci biir yow kay na sa xol sedd na mel la wér nga na mel na loxo ba mel na ne meloon junne yi xam nga soo nekkee si junne yi daa am ay junne yoo xam ne dañoo fiirante dañuy xëccoo pour accès si moom bu nga ko tàngee nag yaram bi day tàng da nga am sens sax waaye kon dafiy nekk di yuuxu di waay yaay lu ne mu dugg si mais sant yàlla ba defu ko yow moom na mel la wér nga 2 millions laa la jox de waaw 2 millions waaw yow kay na sa xol sedd dina yow kay moom incha allah taala ko tolloo ma dina la bàyyi xel te dootoo dootoo man nga doo dee ci xarit maa la ko wax ban doo dee yow doo dee ci xarit ana daam bu ma neexoon sëñ gi jeex na daam waaye dem na daam du soo xam pare naa lan kii li mu wax fii dañoo tëj daam da ngaa ragal tëj damaa ragal tëj kay man seen kaali dem ba seen man duñ ma tëj ginnaaw yàlla man yaakaar naa seere ko ah seere ko yow man nga yaakaar waaw te man yaakaar ba kenn
seere ko billahi wallahi sama kër gi daaw ñaari million ak koor gi nu jëlal ma jël rek jëlal ma jël luñ ci góobee gar ko tëj fii la métti de doo lekk doo gis jabar sax man dinaa ko engagé su fi ñëwee léegi yow comme que daw nga say responsable man dinaa assumer samay responsable waaw basangi nag bu ma ko gën barke arko soo ma toflee barke maam see tofle ma daam tofle ma ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Promotional lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Alaaji Promotional ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 40 ou le 77 730 99 96 ak El Hadji Promotional photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production.